comprendre li ma lay wax maanaam Mamour Ibra Kane dafa génne di corriger Ousmane Sonko naan kaan kenn du gouverner ci réseaux sociaux parce que Mamour Ibra Kane dafa jàpp ni. olof dafay wax ni bërëb la fay ñuul moo fay ñàkk parfois ci àddina dara dina doon cosaan yàgga fi ba day mujj doon réalité xam nga àddina dafay dox te àddina à chaque fois ak génération ñoom ñoo ciy nekk connaisseur gis nga Tunkara mi nekk 2STV dafa invité woon benn xale bu dëkk Touba xam nga rek Tunkara noonu muy def di humilier invité mi mu ne xale bi saar sàngam ci ban numéro la nekk ci kaamil bi xale bi daal koy ree ni ko Tunkara man seetlu naa yow koo fi dalal rek da nga koy poser question bi Tunkara ni ko waaw loolu ku jàng alxuraan da nga ko war a xam xale bi ni ko waaw d'accord numéro yi am na solo xale bi ni ko mais est-ce que xam nga ni numéro yooyu buñ ko ci defee yàggul ci kaamil bi Tunkara xulli bët bi mu ne ko si maanaam biñ koy numéro ti sax fekku fi yonente bi da nga jàpp ni Jibril bi muy wàccee saar yi dafa indaale numéro yi déedéet demewul noonu de xam nga Tunkara day bañ booy bi Dominique Tunkara ni ko non c'est-à-dire numéro yooyu day tax ñu tegloo saar yi ñu xam fu mu tegloo teglante nii mu ne ko voilà yow saar yi ni mu teglantoo noonu yow xam nga nu mu demee Tunkara ni ko mais noonu la teg mu ne ko déedéet saar yi ni mu teglantoo noonu ci kaamil bi wàccewul noonu ci yonent bi de maanaam nekkul ni mu tegloo noonu bi jëkk ak bi nekk ci digg bi wala bi nekk ci mujj ba noonu la teg déedéet bi nekk ci mujj ba mën na sax jëkk bi nekk ci digg bi maanaam bi ñuy wàcc yonent bi teg la woon toowul noonu da doon wàcc nii bi ñuy móol kaamil bi dañ ko móol noonu xam nga ne toppul ordre ba léegi ni mu wàccee ci yonent bi moo tax loolu doon tradition doon cosaan li mais Tunkara jour boobu dafa rus booy bi da ko corote pour wan ni la mag ñi bu leen àdduna di échappé di leen rëcc jamono maanaam di leen raw maanaam bu ñu ko séqee xale yi dañ leen di duma dafa mag ñoo xamante jamono da leen raw mais ba ñuy nekk xale li xewoon dañuy yaakaar ni seen jamono la xewoon mooy dëgg li xew ci jamono yi ci xale yi maanaam dañuy jàpp ni lii du dëgg quoi est-ce que comprendre li ma lay wax maanaam Mamour Ibra Kane dafa génne di corriger Ousmane Sonko naan kaan kenn du gouverner ci réseaux sociaux parce que Mamour Ibra Kane dafa jàpp ni télévision wala journal loolu mooy dëgg réseaux sociaux du dëgg te xamul ni télévision ñi ko defar di amélioré wu di dem ba jamono ji ñu defar réseaux sociaux li gën a gaaw maanaam mondialisation mbir mi dafa gën a gaaw boo nekkee mag ba pare yow jamono law da ngay yéex comprendre nga li ma la wax dafa mel ni les ñi siiwoon ñi nga xam ne ñoo nekkoon mag à l'époque ay jamono ñu siiw bi TikTok xawee TikTok dañ ni ñoom du ñu ñëw quoi yëfu xale la yëfu immature la ñu toog ba mu yàgg gis ni lépp TikTok lay xawe ñoom ñëpp ñu daw di abonné si boo seetloo célébrité yooyu ay intellectuels yi wala ci politique yooyu dañoo mujj abonné moo tax amuñu sax ay fleurs yu bari parce que dañoo yéex a ñëw xam ngeen benn rapport bu ñuy wax Matar la Kagula te mu bañ Ousmane Sonko te mu nekk États-Unis da doon wax sax naan seen affaire TikTok yooyu xoolal man ku ma ci bu leen ma ci dugalaa da ngeen ma seen affaire yooyu léegi dama gis sax mu ubbi TikTok Macron sax ubbi na TikTok Joe Biden sax am na TikTok pour sama sister boobu nekk France ñu koy wax Mia mi wax naan Sonko day wax rek Macron dafa wax ba ubbi TikTok pour xamal la loolu. Yoro Ndiaye waykat mi nga xam ni man Yoro Ndiaye laa tudd bu tudd Yoro Ndiaye bi mu ñëwee di ubbi TikTok sax dafa gis ni man bind naa sama compte am na Yoro Ndiaye xam nga booy enregistré bu la kenn jëkkee bind Yoro Ndiaye yow boo ñëwee bëgg bind Yoro Ndiaye da lay wax ni bii am na. il faut nga def Yoro Ndiaye 69 wala Yoro Ndiaye 75 wala yaa xam loo ci yokk wala Ami Diop am na nga def Ami Diop trait d'union wala nga def loolu est-ce que xam nga la wax même sax dama gis Coumba Gawlo Seck confrontation bi mu mujj def ak Bijou Ngoné Coumba Gawlo Seck naan ak noonu muy waxee rek non xam nga léegi waykatu YouTube moo xew xoolal kooku fi ko jamono bàyyi ak li mu yàgg ci carrière musicale yëpp Coumba Gawlo Seck pour moom cassette wala CD ba léegi mooy jaay xamul ni sax léegi loolu cassette ak CD amatul vue moo am vue la ñuy jaayee Bijou ne ko non xam nga YouTube léegi fa la ñuy defee mooy jaay mu ne ko non xam nga xale yi bu ñu demee ci ay festival yu mag yi duñu mën a def performance ndaxte xamul sax ni les grandes stars demal fii Nigéria ñoom ñooy dem ci festival yooyu ngay wax bu ñuy dem du ñu yóbbu adduna ñi de comme yéen ñëw di feesal podium bi ak ay instrument déedéet ñoom benn batteur benn bassiste benn claviste ak benn DJ bi day play son bi rek maanaam seen voix sax day dawaale ñoom ñu def lu ñuy wax semi live la ñuy jouer semi live foofu la musique tollu Coumba Gawlo Seck
xam nga te ñooñu ay milliards la ñuy gagné ci musique di def ay duo ay featuring ak stars yi gën a mag ci àdduna bi moo tax ay Youssou Ndour wala ku mel ni Viviane ñooñu ñoo leen gën a xam jamono ñoo leen gën a avancé parce que dañu muus xam nañ ni xam nga àddina day dox moo tax ñoom seeni événement wala seeni clip wala sax bu ñu amee single bu ñuy gën dañuy woo jeunes yi nga xamante ni tey jii ñoo nekk au diapason ñoo nekk au cœur de actualité bi maanaam ñu jox leen pour ñu manager leen même événement Youssou da ngay gis sax ñoom ñu woo xale yi xew ak yooyu quoi comprendre nga yow nag boo doxul ànd ak jamono da ngay mujj am xol bu bon da ngay mere xale yi àddina taxawul day dox yow boo taxawee année 80 wala 90 wala 2000 ñun ñoo ngi ci 2005 xam nga boo taxawee àdduna du la fa xaar day dox ànd day dox da ngay war a dox ànd ak moom. joxe hélas.